شكوت أموري وذنبي العظيم لرب القدير mu ne nag bu fekkee la nga bari ay bor mu mel ne itam daal ab dund dalaa jafe kon fexeel ba booy génn sa kër mbaa booy génn sa néeg nga wax bismillahi rrahmani rrahimi ala nafsi wa diini bismillahi ala ahli wa waladi wa maali mooy maa ngi tàmbalee ci turu yàlla tey sàkku ci moom mu dimbali ma ci li ma jaaxal ci saa bopp dimbali ma ci sama diine ba sàmm ko teg ci ne maa ngi tudd turu yàlla di ko ñaan mu dimbali ma ci lépp lu ma jaaxal muy li aju ci saa waa kër mbaa saa doom mbaa lu ma jaaxal ci alal ju ma leen yore teg ci ne yàlla maa ngi ñaan nga may ma loo dogal ci man rek sama xol sedd ca te la ngay dogal ci man nga defal ma ca barke ba loo yéexe rek ma xam ne yéexe gaa gën loo gaawe itam ma xam ne gaawe gaa gën ba duma fekk loo yeexe may mébét nga gaawe ko mbaa loo gaawe may mébét nga yeexe ko yow nag yaa fi ëpp yërmaande ñëpp ñaan googu lay wax bu dee génn këram moom mi nga xam ne daa gis ne ay borom daa bari ab dund jafe ko mu boole ci nag saa yu sëlmalee jullit ajjuma wax ñaan gii tàmbalee ci allahumma yaa ganiyu yaa xamidu ba ci wa aghnini bi fadlika xamman siwaaka mooy yàlla yow mi nga xam ne jeexale woo dara yow mi nga xam ne yaay ki ñu sant aajowoo ku la sant waaye ñépp la war a sant yaa sos mbindeef yi ba ñu amut gannaaw bu ñu demee baraaf yaa leen di dekkalaat delloo leen mel ne mësuñoo ñàkk yaa bari yërmande yaay kii sopp say xeej yàlla yow mi mel nii may ma lu lew a lew lu doy sëkk ba du ma jege lu araam dimbali ma ci ma sax ci topp la ba duma la mooy mukk jox maa joxit ba doyal ba duma geesu keneen di sàkku ci moom dara su ngëneel daal yaatu na jox ma cee jox ba doyal ba duma soxlaal keneen dara ñaan googu na sax ci di ko wax gannaaw bu jullee jullit ajjuma ba sëlmal ñaan googu di allahumma inni a'udhu bika min alhammi wal hazan bana mu daanoo ñëwoon na ca gannaaw ñi dellu indiwaat ko waaye moom nag ñaan la gu gàtt te mata fonk lool ci ku amee ay bor wala muy faral di yëg ci xolam lu ko neexut wala yitte àdduna yi mel ni day xaw a jafe ci moom ndax dafa am xadiisu abi Saïd mu wax ne ku ñu wax abu umaamata dafa daan toog ci jàkka ji ci waxtu yoo xam ne du waxtu yi julli abu Saïd ne am benn bis yonante bi fekk ko ci jàkka ja noonee ci waxtu woo xam ne moom du waxtu julli yonante bi ne ko waaw abu umaama lu tax ma gis la ngay toog ci jàkka ji ci waxtu woo xam ne du waxtu julli mu ne ko xanaa rek ay bor yu bari yu ma jaaxal ak ay yitte àdduna ki ñagg-ñaggi xol yu ma jaaxal rek yonent bi ne ko teema laa jàngal loo xam ne soo ko waxee yàlla dindi sa ñagg-ñaggi xol fay say bor du ma la wax looloo mu ne ko aha kay wax ma ko kay mu ne ko boo xëyee ak bu ngoonee waxal allahumma inni a'udhu bika min alhammi wal hazan ba ni mu daanoo nga gis ko nii ci biir téere bi abu umaama nee na naka ma ko def rek yàlla daal may tàggaleeg lépp lu nekkoon ci saa xol ci njàq rek ñagg-ñagg daal may fayalit saa bor yépp desetuma benn bor
kon nag ku yàlla teg ay bor say bor rek bu farlu ci ñaan googu di ko wax suba ak ngoon mën na suba gu ne mu wax ko yetti yoon ngoon gu ne mu wax ko yetti yoon mel na ne moom lu jàppandi la ndax ñaan gi guddut mu farlu it bis bu ne lu néew néew mu julli ci yonante bi téeméeri yoon te bañ yem ci yonante bi boolewaale ci waa kër yonante bi bu ne allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi baax na bu ci boolee wa sahbihi mu gën a baax bis bu ne itam na fexe ba wax allahumma aghnini bi halalika han haramika wa bi taahatika han ma'siyatika wa aghnini bi fadlika hamman siwaaka moom nag waxu ci benn lim waaye mën na ko wax yetti yoon bis bu ne mbaa boog mu def gannaaw julli farata gu ne mu wax ko yetti yoon weesu woon nañ ko ci gannaaw firi woon naa itam baat yooyu moom mi yàlla def mu yenu ay bor yu bari te bari ay jaaxle nay bari jéggalu yàlla ndax lu bare bari ci xeeti jafe-jafe yi bàkkaar moo koy waral kon bis bu ne lum néew néew na jéggalu yàlla téeméeri yoon bu ko ëppalee nag lay gën waaye téeméeri yoon yi moom bu manqué te it bu dee jéggalu yàlla maanaam bu dee sàkku yàlla jéggal ko na ci boole waale ay waajuram ak mboolem jullit ñi ni ki mu wax allahumma ighfir lii wa li walidayya wa lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwaat mooy yàlla nag ma jéggal sama yaari waajur jéggal mboolem jullit yu góor yi ak yu jigéen yi ñuy dund ak ña faatu saa yu génnee ci këram ngir soxla itam bu mu fàtte lañ ko waxoon ci gannaaw ne ko dee ko wax boo dee génn ci sa kër